asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi ñu Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné chaîne bi te di ko topp tey nag dañ leen indi gént alqadar wala alxadir alayhi salaam te moom la aaya boobu di wax ci alquran moo daje woon ak yonent yàlla Musa alayhim salaam muy wax ci suratul kahfi te alquran tudd turam fii yàlla di wax ne fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman moom la yàlla boole woon ak Musa ngir moo am xamal ko leen na ci ilmul laduni moom nag werante yi bari na ci moom lool ndax xam nga ne day ku yàgg ndax koo xam ne yaa jiitu woon yonent yàlla Musa faw téere yi am ci ak wuute am nañu ne ab yonent la am nañu ne déedéet wàlliyu yàlla la waaye bokkut ak beneen laay bi muy wax ne qaala allazi indahu ilmun min alkitab ana aatika bihi qabla an yartadda ilayhi tarfuk falamma ra'aahu mustaqarran indahu qaala haadha min fadli rabbi liyabluwani ashkur am akfur faman shakara fa innama yashkuru nafsi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim aaya boobu Abdullah ibn Abbas wax na ne kooku Asif bin Barxiya moom lay junju te moo jamono woon ak wala boog moom la yàlla boole woon ak yonent yàlla Suleymaan alayhim salaam moom tamit am nañu wax ne faatoogul ba tey Xadar alayhi salaam nag day nit ku sell koo xam ne mën nga wax ne diyaaniyaati salaasa muy masixiya christianisme wal yahudiya ak judaïsme wal islam ak l'islam yépp dañ ko fonk lool boole ko ci nit yàlla yi gën a kawe rawatina sax ñi nga xam ne waa ahlu tasawuf la rawatina ñi nga xam ne waa ahlu tasawuf la ndax dafa bari li muy intervenir ci wàllu baatin ñu jàppe ko muallimul maarifati sirriya ndax bari na nit yàlla yu muy feeñu ak yu muy tàgganti ci yenn barab yoo xam ne fa yegg ñaare da nga soxla ku la tàgganti wala ñu muy feeñu di leen jox tur yàlla di leen teg ci yoon moo xam ci nelaw la moo xam ci lu dul ay nelaw moom nag aw askanam ñu bari indi nañ ci ay wuute yu bari ndax am nañu wax ne sax mooy xaabil wala mooy doomu xaabil am nañu wax ne déedéet doom la ci Adam am nañu wax ne déedéet yonent yàlla Yasa mi ngay dégg moom la mooy Xadar alayhi salaam am nañu wax ne déedéet kenn la woon ci ñu àndoon ak yonent yàlla Ibrahim gëmoon ko àndoon nag moom gàddaay ci jóge ci Babil yaayam
maanaam baayam perse la woon yaayam nekk rumiya waaye daal loo ci mën a dégg xadar boo xam yonent la wala waliyu yàlla bu mag la boroom daraja la boroom martaba la nit yàlla yi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax ba léegi day wéy di xettali gaay yàlla yi ñi wax ne nag dafa naan ci li ñuy tudde maaul xayaat wala nahrul xayaat ba tax yàlla bàyyi ko fi muy dund ba tey loolet am na wuute al muhim yàlla defal na ko tasarruf ba muy man di xettalee fu mu mën a nekk ci kàttanu suñ borom kooku nag gént ko gis ko ndimbal la ci ku nekk ay jafe-jafe gént ko mu jox la tur yàlla géntin wu mat mu jox la tur yàlla ak ndimbal la ci yow ndax xam nga ne zikrullahi dafa am ay martaba ndax day foo xam ne ba fa tolloo day laaj ñuy yéegal la te loolu benn sëriñ bu mat sëriñ moo la koy defal way la suñ boroom ci ndimbalam boole la ak yonent yàlla xadar wala keneen koo xam ne ci baatin jox la loola yeggale foofa wala sax ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu defal la ko ci ñi liggéey tur yàlla ak ñi jaamu yàlla bu baax a baax ngir am yenn daraja yi ak martaba yi ba tey loo mën a dugg looy bëgg a dugg gént xadar tere la ko loolu boo ci duggee ay jafe-jafe ay naqar nga ci am ba tey ku nekk ci ay jafe-jafe yi gént gis yonent yàlla xadar ànd ak yow kooku ndimbal looy am la ak problème yi ak jafe-jafe yi lu mu mën a métte ak lu mu rëy yàlla dana la ci génne kon gént yonent yàlla xadar ànd ak moom wala mu jox la dara wala mu wax la ko loolu ndimbal la lu mat a bàyyi xel la kon mbokk yi li ab tënk la woon ci gént yonent yàlla xadar alayhi salaam mënoon naa gën a yaatu waaye gént gis ko lu am solo la lu am njëriñ la ndimbal la kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullah